Bonjour, je m'appelle Mamoudou Kéré, je suis élève à l'école des pédagogues et je suis ici aujourd'hui pour vous présenter le mot rémission qui s'écrit R accent aigu M I 2 S I O N. Classe grammaticale, c'est un nom féminin. Définition. Le mot rémission a deux sens. Au sens propre, c'est la remise d'une peine, le pardon d'un péché. Au sens figuré, c'est la diminution momentanée, temporelle d'un symptôme d'une maladie. Synonyme, pardon, grâce, amnistie, acquittement et répit. Antonyme, condamnation, punition, châtiment, aggravation. Paronyme, démission. Merci, ce sera tout pour rémission. Bye à vos blogs. Donc merci beaucoup Astou Thioub pour di ko perce bi nga xam ne moom nga ñuy àndil tous les jours donc li moo nekkoon seen mot rémission ñu espérer que jàpp ngeen ko bu baax li may def rek mooy jàkkaarloog sama élèves yi nga xamante ne bu ñuy wane mot bi ku nekk naan bul maa interroger li musuma ko gis di fas sa kanam yéen seen école du tëj loolu ngeen war a xam. amul vacance ma fi toogee chaque jour man la ñuy interroger donc il est temps parfois c'est bon ñu changer jëlee ñeneen alterner mais tout le temps su ma toogee déedéet chaque jour yow finalement kon doo wax ak sama élève da ngaa sama élève donc il faut nga changer de temps en temps. waaw mel na fixation lay def ci yow chaque jour rek foog naa ne d'accord nañ ak man non non du question ragal daw yaa xam yaa ngi daw non Fatou nag wax jaa ngi bëgg a bëri. keps non non en fait waxal rek te yàlla tax. waaw dëgg la singili na la nag. non man comme Fatou ngi kaas boobu ba léegi. yow xoolal ma kañ la yeewu leen gëj am. yàgg na ndax ku ci nekk da ngeen a foroon topp ginaar yi léegi nag yeewu leen sur lan et de rémission nan la jeex na léegi nag on te retourne la balle fais-nous une phrase. man daal xam nga lan laa wax. man waxuma interroger guñ ma sax dama wax rek mu commencé jox exemple. waaw baax c'est que Mado phrase am bi toj na fi mais comme kenn nangoo joxe mun naa wax juste que chaque année les prisonniers attendent la rémission avec impatience. donc voilà seen remise de peine. jàng baax. yow joxe exemple. yow wuyul Fatou xooloo na ne ko del joxe sa bopp exemple. képp si li musuma ko gis. di ko perso bi tey dafa xumb tey. donc merci beaucoup Astou Thioub. Fatou dafa fas kanam. non mais dafa yomb quoi chaque jour yow benn élève la ñuy interroger il faut que ñeneen moo tax tey def fas na kanam. waaw bu yàggee xamal na indi ci école bi comme ça ko ngay def ci plateau bi du émission bi dina jeex. on va se retrouver derrière le plateau. Mado lay kaas. loolu la en tout cas am na ñuy waxante ci suuf yoo xam ne moom. non place bi neex na. c'est entre ñoom.